Hello guys, 3h du matin, 15 minutes, 24 mars. Plusieurs missiles iraniens. Jamono ji may wax ak yéen fi nga xamantene moy Tel Aviv en Israël, dôme de verre saturé. Tel Aviv, massacre total. Plus d'une centaine de blessés jamono ji may wax ak yéen. Les missiles Khaybar entrent en action, Shinjin entre en action. Iran mu ngi massacrer li nga xamantene moy li di Israël. Jamono joju may wax ak yéen tay le 24 mars l'an 2026 li nga xamantene centrale électrique Isapam bi nek biir Iran gaay yi laal nañ ko. Il y a une coupure fi nga xamantene aux alentours de cette centrale électrique bu nek Isapam wo gaay laal nañ ko ñan ñoko écraser Israël la wala États-Unis jamono joju may wax ak yéen Koweït coupure électricité bu doy waar seen centrale électrique bi da gaay bombardé coupure totale moo am fi nga xamantene mooy lii di Koweït à l'intérieur de Abu Dhabi Qatar ay bombardement yi métti moo am seen dépôt seen site pétrolier lépp li fa nekkoon raffinerie Iran taal na ko jamono jooju encore ñu continuer 24 mars l'an 2026 il est 3h du matin 15 minutes commando bay live direct Iran mu ngi bombardé encore de plus fi nga xamantene moy zone yu nek lii di Dimona waxoon naa leen information bi ak Arad mooy seen côté réacteur nucléaire yi ci affaire bi nekk na ci ville bu gën a am sécurité ci système de défense anti-aérienne bi fa États-Unis ak Israël def 4 systèmes de défense anti-aérienne gars yi teg nañu ko ci ville Dimona parce que réacteur nucléaire Israël fa la nekk les réacteurs nucléaires 80 à 200 ogives nucléaires à 400 mètres ci ogives nucléaires yi Iran dafa raser tous les bâtiments Dimowa chercheur Israël fa lañ nekk scientifique Israël yi fa lañ nekk ingénieur Israël yi fa lañ nekk seen réacteur nucléaire yi arme nucléaire Israël fa la nekk Iran ci bisilu Khaybar la fëgg fi nga xamante ne lépp luy bâtiment lépp luy immeuble lépp la rangé plus de 500 personnes ci li décédé jàpp nañ ko jamono ji may wax ak yéen ci ay xayma jamono jooju nag Trump mu ngi jéem a négocier ak waa Iran pour ñu décanter li nga xamante ne mooy situation bi jàmm am lan la waa Iran teg ci table bi pour jàmm am pour l'instant Iran li ñu teg leer na nañ 100 millions de dollars Iran teg na ko pour américains yi joxe ko pour defaraat lépp lu yàqu-yàqu loo xamante ne États-Unis Israël causé na ko à l'intérieur de Iran parewul leneen Iran tegaat mooy États-Unis lépp luy base militaire ci Moyen-Orient États-Unis quitté définitivement ci Moyen-Orient jamono jooju may wax ak yéen Erbil consulat Iran bi nekk consulat États-Unis Erbil nekk biir Irak lii di Iran da ko bombardé yeneen conditions yi Iran tegal États-Unis mooy lan désormais au-delà des bases militaires américaines képp kuy jaar ci détroit d'Ormuz ci pays arabes yi ci pays Europe yi da ngay fay plus de 2 millions de dollars taxes 2 millions de dollars taxes alors que nag États-Unis amul possibilité jaarale seen bateau marchand yi seen bateau pétrole gaz fi nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz États-Unis moom si exclu lii la Iran teg beneen condition mooy Israël États-Unis dootul attaqué ti Houthi nekk ca Yémen djihad islamique ca Irak waa Hezbollah waa Gaza ca Palestine toutes ces conditions Iran teg na ko pour sécuriser Moyen-Orient nga xam ne Israël dootul attaqué te Palestine dootul attaqué Hezbollah dootul attaqué Yémen dootul attaqué djihad islamique ca Irak dootul attaqué tous les alliés Iran yu nekk ci région bi Israël États-Unis dootu ko mës a attaqué lii mooy condition yi Iran teg pour guerre bi mën a jeex mais nag Iran waxu ko États-Unis kan la ko waxal naataangoom Poutine ak Xi Jinping loolu mooy lu am ndax États-Unis dina d'accord quitter définitivement région bi Moyen-Orient seen consulat yi seen base yi est-ce que américains yi dinañ d'accord loolu ak intérêt yi nga xamante ne am nañ ko lépp ci lii di Moyen-Orient missile balistique Iran yi nag moo jaaxal adduna bi yan xeet toujours Iran day génne ay missile balistique yu bees bu ñu jëlee ay chroniqueurs yu am doole ci adduna bi nga jël David Pamo nga jël Scott Ratter nga jël professeur Mahamandi nga jël professeur Dani tout ça ce sont des experts analystes politiques wala science politique wala géostratégie wala guerre ay borom xam-xam lañ ay doctorat ay diplômé lañ lu ñu xamal adduna bi mooy guerre bi ci loxo Iran la des Iran mooy xool ban heure lay négocier ban waxtu ban temps kañ la nan la ak naka la lépp Iran moo moomee carte bi fu mu ne moo appauvant njort nañ sax Iran mën na attaquer à tout moment États-Unis wala Paris wala Italie wala anglais yi parce que missile yi dépassé na puissance ak distance bu ñu doon wax bu Iran parvenir di bombarder plus de 4000 kilomètres Diego Garcia kon Iran mën na bombarder Paris mën na bombarder Italie mën na bombarder anglais yi même ci biir États-Unis commando de bàyyi la maximum de partage cette vidéo 24 mars l'an 2026 tey nag mardi bi nañ live à partir de 22h ci ngoon information yi daw leen ngeen xool page Facebook commando Baye ak chaîne YouTube commando Baye ci kaw biographie mooy sama chaîne YouTube ngeen cliquer ngeen dem fa directement
page Facebook bi Commando Baye la ngeen daw xool page Facebook Commando Baye ngeen abonné ci tous les informations vidéo yu ñu am comme données écrites bind lépp fa lañ koy dugal ci page Facebook bi lépp lu ñu war a def live aussi dañ koy publier ci page Facebook bi pour ñi nga xamante ne bëgg nañ suivre live bi et voilà di jaajëfal ñëpp dégg naa ci yéen kontaan naa ci yéen bu nekkee am nga question yoo bëgg a poser wala question bu ma bëgg a xam wala information yoo bëgg a joxe bindal ma ko ci commentaire yi naa ko lire jaa ngeen jëf merci la famille partagez leen vidéo bi maximum